alaykum bandam li ma ngi len di nuyu ma len dan nuyu chaque vendredi ma ngi del ci wat di waxtan ak yeen di contane ci ni ngeen di correcter wo ci ndam li ñuy partager suñu xalat tamit ma ngi ñew di waxtan ak yeen tay ci koba ci gris bordeaux ak gris bordeaux ak yekini gay amateur yi bëgg nañu bëre parce que yekini dafa bëgg delu ci wat jogé na ci défaite bobu légui bëréwul warna bëré wat pour woné wat bopam parce que néna bayéegul lamb ji parce que xamna né bayéegul lamb ji moy bëgg ko bayé ak défaite waaw té xeyna lamb ji namu melal nonu ci mom nimu melal non melatuko ci mom té ay xalé la du jëk ay morom la doon bëréel ñu am tay ko mom mu dakalé na bëré sul leen ñu tollok mom doolé mo leen dak bëré ñi mu ëpp doolé nak am ñi mëna bëré comme mom mo leen ëpp doolé daanagul parce que ñu mo leen ëpp doolé les xalé yoy nak dañoo mag ba légui dab ci nañ ko fekk nañ ko ci lamb yi adina dox na ba légui bëgg nañ bëré ak gribodo wa fasi légui li ñuy bëgg moy dañuy yakamté jël bombardier parce que bombardier ci bopam mo yor khilafa gi té daanu nañ ko jël bu yomb légui motax toujours dañuy moytu pour jël ki jël yékeni parce que dañ nan gay yékeni gaynel mer la fonano té daanon nañu kon suñu bëri waté dé nga mëna ñu daanat kon duñu jot ci roi des armes bi té ku yor roi des armes bi daanon nañ ko dé nga légui na ñew ñu may ko romance buñ ko daanaté jël khilafa gi tok fa jëmanam jël roi des armes gi tok ki nak légui tim ñep mais lolu calcul la mën na nek parce que li xew suba yalla xam mën na nek waye man sama xalaatu bop moy mbeur daan def kuko daan koku mo nga balay may jël kenn kima daanon lay jël revanche fayu ba paré parce que gri wa yiki daf ko daan jël bo xane bi da ko don song rek mu genn mo ras mu rep mu dew jël bari ba jël ba du jël lu jaxaso bo xam dañu xex courpe yi tak ñu jaxaso bari bu mu daan ko jël bu am ben werd waaw daan nako parce que amna victoire waye namu daane bombardé daane wu koy bu yekini daane wu ko non kon tay man suma demone tay ji te mo gëna fété xalé yekini man suma ko don plein bu yor bo top sama ginaaw dama ko nan bëré la yekini roi des armes gi bu joté nga war ko jot ding ko jot dang ko jot parce que tollu nga ci am nga xébitu buru arène nga gribodo menes nako dak bëré waye buru arène la parce que badar bi mu lay andil xex bi mu andil fitom lo bu ko andilé rek so ñimewul lool amul xol xam xam lool pour nga dank ci tout ton problème ñi ci recc ci loxom lepp xeyna dafa ñew soralé len daf leena soralé de trop waye bu leen soralé wul tay ji ñew andi badar tek fele ni mu def tayzan mëna ko ci def ñu bari ci mbir lamb ji mëna ko def waye nak bu ñu réservé wu moytu non loolu nil mëna ko ci arrivé defat mëna ko ci arrivé yékkine nak daanon nako man suma don mom man lay mom lay jël su don plan bo xamne mako yor sama yékkine dama ko nan jëlal bu yoto ko bombar bi parce que la nga fa yoto won mu yomb bu yakane bu ñëwé day yombat comme namu yomb won dedet parce que bombar di ci bopam bu ñëwé nak erreur bako daanon bele ci contre ce contre yak mom bu ñëwé bi dina ko jangal ben defon na erreur daan nga ko parce que juumul kër do daan ñaarel ba de nga mom ci bopam da am khilafa gu mu yott bu ko ñak té ñettel ba moy su la xam amé xamna né am adversaire bu mak gouro mour salam parce que bo mo ñi muy am ñepp fi ne ci lamb ji ku mu ci am rek yow yaay adversaire bi gëna tip lolu xamna ko ay bokkam xam nañ ko kuy sétan lamb bi kuy teug lamb xam nga né bu amé gouro gouro fi ne moy adversaire bi gëna deugal mom la am fi mu né kon combat bobu dina ko jaral préparation dina ko jaral lu nekk né mu doon bëré ak modlo dina ko bëré mo dina ci jaral nekk kon tay ji man na fax sama yoon rek na jël yékkini lay jël bëré ak mom roi des armes wallahi sédd yalla fi ki des armes gi soore ñew ma war ko jot dina ko téy parce que xalé la té mu ngi ci bonne voie té it mën nako yori waaw kon bayyi fi yékkini diko moytu ko non nañ jëli ko la dédé waaw mo jël fi may jéxalé moy ki tamit muy bombardé fi ne comme mo nekk ci roi des armes gi moko yor momit moy tan ki muy bëréel moy xol kiko neex mu beureek mom waye momit wonna baye xel ni ko daanon mu jël jox len sen revanche ni ko daanon mu jëma fay lolu moy rafetal deram parce que bu daane tafatine gañé nako da fexew tafatine
da fexé ba gagné tafatine yoon la deug nga di yekini bombore gribodo daana nako na fexé ba jilal gribodo daan ko lolit moy yoonam waye bu fekke dafa ne moy roi des al te ñu beure gul ak amo sen te war nañu beure ñom ñaar deug nga ñaar ñere daano nañ ko te ñiko daan du joxal gulen revanche joxawuñ ko revanche lol tamit day ñagasal trophée te trophée bi pour mu yor ko mu nek impact du ci am ben wax bu am ñiko daanon da len di daan ñi mu beure gul mu beure ñom lolu nak so am la moy xol rek set fi ko ci jaar bu jaar fa waye man lolu sama xalaat la mais suma doon lolu lay xalaat waaw mais giri dal na xol xamne combat bu mu daan won giri bodo ni mu daan won bombardier ak bi bu ñu dajé waté man na baña démé non parce que beulé amna lu mu ci soralé wala wul won té bu ñu dajé waté bi dina ko ci soralé lolu dal mo ci sama gis gis waaw mo ci li nga xamne mom la ci xalaat ci combat bobu andam li ma ngi leen di gërëm ben sap